ay jël lébu. waaw grand baaw. xam nga rek ñu am tamit lenn lu ñu metti lu ñu yiteel tamit. waaw muy waa CNG di leen ñaan tamit comme que ñun seen doom lañ. rawatina suñu papa Malick Ngom mi ñu jiite. waaw di leen waxal ni tamit Jacob waaw muy mbër bu yaru. waaw tamit 6 mois yi dafa métti quoi te mu war a compétir. te tamit daa yor njaboot di leen dundal te yaakaarul leen lu dul si làmb te ñun tamit mënuñu lu dul ñaan parce que CNG ñooy suñu jiit daal. te dañoo war a ñaan parce que tamit nit da nga naan da ngay tooñ jégalu te ñu ngi leen di jégalu ba fu jégalu yem di leen wax ni tamit waaw aj bi dafa métti quoi. di leen ñaan tamit buñ ko mënee aji tamit ñu aji ko wala tamit ñu wàññi kii bi quoi parce que dafa métti si làmb lañu yaakaar. parce que tournoi baa ngi ñëw le 2 bi tamit xam nga ñu waroon wàcc bay suñu waar tamit di ñaan daal amuñu lu ñuy def lu dul ñaan leen. parce que si ñaan lañ toll quoi. te Jacob dafa nekk tamit mbër mu yaru luñ mën a wax mbër mu yaru la. yaru torop waaw te suñu patron la tamit. ñun mënuñoo gis tamit waaw ñun buñ duggee ci làmb grâce à Jacob moo tax moom moo tax ñu bëgg làmb parce que mën nañ ni moom lañ jëkk a supporté ci mbër. mu dem bëre ji kon tamit buñ gisee lii nii dal ci kawam dañuy génn ñaan intervention di wax ni tamit waaw Jacob def fi loo xam ne ñëpp war nañ koo jéppi wala dara. affaire yooyu noonu. waaw yar rek la fi wane. erreur nag du ñàkk. mais erreur bu amee dañuy taxaw jégalu quoi. te waaw ñu ngi ñaan gars yi daal ñu bàyyi si xel quoi. xam ne affaire bi métti na buñ ko mënee wàññi tamit ñu wàññi ko. waaw mooy loolu. dëgg la waaw loolu am na solo saa waay aja. waaw man moom li may wax. comme lébu ndoy wax rek. laay wax. Jacob moom nekk na mbër boo xam te xam nga mbër bu yaru la ba mu duggee islam ba léegi kenn mën ko dégg mu coow. xam nga si ay détails ndaw yi. mais lu am nag am na ba pare quoi. heure la xëy na moom direct moo ko yëngal quoi. te moom sax daxaa rëccu moom ko day bëri si la si dafa jégalu baalu rëccu ko kon ñu ñaan waa CNG dañ ko jégal quoi Jacob ndaw la te boo xoolee ay moromam ñu ngi def lu nekk si làmb xam nga di def ay dégâts yoo xam ne moom mosoo ko siy dégg Jacob mosoo ko siy dégg xam nga kon li ñu ko aj dafa métti quoi si moom te Jacob famille moom lañ yaakaar xam nga mooy taw papam xam nga di dang-dangi nekk si làmb bañ na ko sax bu amul combat sax day wàcc mbapat ndax moom boo xoolee làmb morom duñ ko nangoo jël comprendre nga loolu tax mu wàcc simple bi di bëre kon ñu luy ñaan Malick Ngom ñu lay ñaan nga jégal Jacob nga baal ko xëy na ndaw la tamit dafa juum quoi juum am na te moom nangu na ko reconnaître na ko juum na jégalu na ngeen baal ko quoi xam nga ndax làmb maanaam boo xoolee làmb ji moom waroon na see bëri ñaari combat ba ñetti combat ndax ay moroom yëpp bëri nañ ñaar ba ñetti moom rek moo si bëri benn te ñi ngi wax nag Baye Ndiaye Aziz Ndiaye yéen la ñuy wax ngeen ñaanal ko njekk ñaanal ko njekk te yàlla lañ tax xam nga Jacob ndaw la quoi fay moom lañu yaakaar nag te benn làmb bi yu bëri sax xëy na doyu ko avance am jeex na bu yàgg Jacob day xam nga rek dafa nekk koo xam ne jàmbaar la koo xam te muñkat la ak gor la xam nga moom mënu wër di yuuxu naan ay meeleema ba mu dalee bëri ba léegi dafa sonn si làmb quoi ñu ngi ñaan ay CNG dañ ko jégal tegal ko lu ñu ko teg métti na quoi waaw ñu bal ko nag quoi ndax tamit mënu ànd ak Ama di préparé ndoog Ama combat xam nga ba ñu ne làmb ji ñëw na ñu koy aj xam nga te loolu tamit naay sul chaque jour mu ngi préparé ndoog Ama làmb ji après ñu bëgg ñëw bu ko génnee si làmb ji tamit loolu tamit day métti quoi xam nga te Ama tamit bu gisul tamit xam nga day xaw a ndur leneen quoi nañ si jàpp nag quoi ñun waa Pikine ñëpp mais aj bi moom dañ ko aj pour bu mu bëree wala dañ ko aj pour bu mu accompagner di kenn maam ñoo dañu ko aj 6 mois amul droit taxaw ci biir làmb ji amul droit dugg si làmb lañ ko wax amul droit dugg si làmb ji amul droit ànd ak mbër bi tamit loolu métti na waaw te loolu tamit dafa métti si koo xam ne mbër mi ànd ak maam mi ànd ak papam di bëre muy préparé ndoog ak Ama entraînement bu dégg bëccëg suba ngoon xam nga Jacob koo xam ne tabaski day toog si jékki-jékki rek dem entraînement kon nga xam ne ko moom làmb muy métier Jacob élève loolu lamb la yaakaar bàyyi na jàng mu nekk si lamb di si góorgóorlu waaye nga la waaye nañ ko jàppale quoi CNG jégal nañ ko te yàlla lay tax ñun ñooy jégal ñun waa Pikine ñun ñooy tudd jégalu xam nga Jacob juum na jégalu na xam nga jégal nañ ko te yàlla rek tax waaw ñu ngi jégalu bu baax nag waaw dañ ñaanal sama boy bi ndam incha allah lébu ndoy waaw incha allah ama tamit ñoo am ndam paa bi njagal ñëpp am ndam inshallah ñoom tukkal ñoom ñëpp fils de Sadio waaw ak Prince tamit waaw moom fàttewuñu ko tamit ak xaarim tam fils de Mbaye Gueye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw moom day bëre le premier bi ñu ñëpp ngeen di ñaanal inshallah Pikine daal yàlla na fi ndam sax quoi waaw booy yëpp yàlla jàppale leen may leen ndam parce que ñun Pikine amuñu lu dul Pikine waaw mooy loolu Prince tamit lamb ji sa lamb la waaw sama xuloo waale moom sama lépp la ma ngaa sonal quoi waaw ay moo ngaaka booy moo clandestin gars yëpp waaw waa bàyyi si xel bi yëpp ñoom samay waay la ay mbaaye bu ndaw waaw bàyyi bu ndaw waaw gars yëpp say copain ay même Darso am na combat Darso di nga ñaanal ndam tamit Pikine amuñu sens interdit fenn waaw
déranger tamit déranger bu Pikine ñu ngi koy ñaanal ndam le 9 février incha allah di woo Zanet nag borom l'amour culinaire waaw Zanet da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax Aramar tamit Aramar da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax ñu leen ci woo si làmb ji bu baax incha allah di ci woo ñëpp nag waaw di ci woo waa di fàttaliwaat CNG rek di fàttaliwaat CNG nañu jégal waaye ñu jégal te yàlla ci tax waaw waaw am na solo. waaw ak buuba sombi nag sombi borom soow bi borom soow bi. waaw borom soow bi moom maa ngi sant bu baax di ko gërëm ak waaw yu borom oto bi borom trasa santé kenn du kamal am na solo. tey la titi waaw nabi njool bi nabi dañoo jàpp si laamu am na solo waaw jaajëf.